أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والصلاة والسلام على سيدنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi al-ghurril mayamin. mbokk yi ñu ngi taxawoon suñu saar ñoo ngi taxaw si saar suuratu tiini tey ñu fas yéene continuer. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون والطور سينين وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم yam foofu wala ñu kon ne summa radatnaahu asfala saafiliin kon ñu jaarat si comme suñ koy tar rek niñ koy taree comme niñ naan def rek. auzu billahi min ashaytaani arrajim bismillahi arrahmani arrahim wattiini wazzaytuun wa tuuri siiniin wa haazal baladil amiin laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwiim summa radatnaahu asfala saafiliin. sadaqallaahu al-aziim. kon leçon bi dañoo ñu fas yéene continuer. allahumma salli ala al-mawsuufi bil juudi wal karam.